Yeah, assalamu alaikum warahmatullah. Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Jao and welcome back to another lesson. Okay guys, today we are going to carry on our our lesson. So we're gonna give you, three situations that you can use in order to improve your English. Okay guys, ñu ngi leen nuyu di leen ziar English class level 2 di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jao di leen dalalaat baax baax ci seen beneenu bindub English. bindu tey bi mu ngi jëm ci maanaam ay comme niñ defe woon ci bind bala jàll joxaaleen ci ay situation yooyu noonu nag kàddu yi ci am wala baataan yi ngeen ci mën a jàpp pour jéem a ñoŋal seenu njàngom English. Okay, so comme ni ngeen gisee, the first one is a four ways to ask for help, maanaam ñeenti yoon yoo xam si ne dañ ci mën a ñaan ndimbal. Masalan boo doon ñaan ndimbal pour sàkku ndimbal daal ci lañ jublu, pour nit ki defal la dara, ndimbal googu nan nga koy ñaane ci anglais wala nan nga koy waxee. Okay, so the first one da ngay am mooy da ngay I need a little help. I need a little help wala nga ne I need help rek mën a nekk ba tey. mooy de damaa soxla woon tuuti ndimbal, damaa soxla woon as ndimbal ngay wax sa benn waaye ne ko, wala benn ngay sàkku ci ndimbal ci benn waaye nga ne I need a little help. I need a little help. I need a little help. damaa soxla woon as ndimbal, damaa soxla woon tuuti ndimbal. ok bi ci topp mooy could you help me out. Could you help me out mooy ndax mën nga ma dimbale. Could you basala mënoon na ko wax can you, mais could moo gën a yaru quoi. Could you help me out mooy ndax mën nga ma dimbale. ok so bi ci topp mooy could you give me a hand. Could you give me a hand mu ne la usually used for physical task. mu ne could you give me a hand rek ñu ngi koy faral di maanaam jëfandikoo, ñu ngi koy faral di utiliser booy sàkku nit ci mu dimbale ci mbir moo xam si en général da nga koy def ci wàllu physique, maanaam day laaj maanaam doole, day laaj force yu demee noonu énergie. masalan nga doon yëkkati benn mbir, xam nga loolu day laaj doole, day laaj physique. nga yëkkati benn mbir bu diis wala ci mbir yoo xam si daal maanaam daal day laaj doole wala day laaj physique, boobaa mën nga wax could you give me a hand. masalan nga doon yëkkati saako ceeb wala saako sukar, nga wax sa baay ne ko could you give me a hand, baal ma nga teg sa loxo daal, baal ma nga dimbale ma daal. voilà c'est ça. Could you give me a hand. Could you give me a hand. Could you give me a hand. ok bi ci topp mooy could you do me a favor. Could you do me a favor. Could you do me a favor mooy ndax mën nga maa defal ak njekk. voilà ngay sàkku nit ci ndimbal ak njekk. voilà could you do me a favor ndax mën nga maa defal ak njekk. could you donc kon could bi bu leen bàyyi ci xel ne kenn wax could, kenn du liiraale l bi, mais could you do me a favor. ok donc kon yooyu mooy yoon yi xam si mën nga cee sàkku ndimbal ci anglais, mën nga koo jëfandikoo. ok dafa bi ci topp mooy 5 ways to interrupt someone. 5 ways to interrupt someone mu ne juróomi yoon yoo xam si ne dañ ci mën a dogaale nit. juróomi yoon yoo xam si boo bëggoon a dogaale nit, masalan boo bëggoon a dagg nit kon boog laay jublu ci dagg quoi, wax ma du dogaale mais dagg nit, comme ça mu génnoon waxtaan nga dagg ko daal. voilà yu demee noonu naka nga koy defee. ok ba ci njëkk mooy mën nga ne sorry to interrupt but, maa ngi jégalu ci dagg bi, voilà ci daggu kàddu gi ma dagg la but waaye nag nangam ak nangam. voilà ba mu ne waxtaan benn waaye wala ngeen wax ba yàgg nga dégg jëkk na sorry to interrupt, jégalu ci dagg gi waaye nangam ak nangam, but ay nangam ak nangam nga wax la nga soxla. ok bi ci topp mooy mën nga ne excuse me baal ma, could I talk to you for a minute. Could I talk to you for a minute ndax man na maa wax ak yow li tolloo ci benn simili daal. wala nga ne do you have a minute, baal ma rek ñu waxtaan benn minute ndax am nga benn simili rek ñu waxtaan ci daal. voilà could I talk to you for a minute. voilà wala nga do you have a minute, masala nga gisoon benn ñaari nit ji waxtaan
nga bëgg ci introsé kenn ka wax ak moom ñëw ne could I talk to you for a minute ndax man maa wax yow rek li toll ci benn simili rek wala nga do you have a minute. ok bi ci topp mooy man ngeen ne could I jump in here, could I jump in here. mu ne la yow yaa ngi ko utiliser use this, mu ne utiliser ki lii yaa ngi ko jëfandikoo utiliser ko when interrupting a discussion among many people. Use this when interrupting a discussion among many people. mu ne yaa ngi ko utiliser woo ci jamono boo fekkee ay mbooloo yi waxtaan wala nga dagg waxtaan bi nga dagg daal nga dagg waxtaan bi na dagg nang masala nga jekk-jekk fekk ñu waxtaan nga ko ñu waxtaan ba yàgg rek nga daan ne could I jump in here, voilà ndax mën naa masala ndax mën naa foofu sànni sama kàddu ci benn mbir daal voilà ndax mën na maa sànni sama kàddu voilà mën na nekk kon nga firi noonu ci wolof daal could I jump in here. ok bi ci topp mooy man nga ne sorry I just want to say that nangam ak nangam. sorry maa ngi jéggulu I just want to say that dama bëggoon a wax rek nangam ak nangam wala li ma bëggoon a wax rek mooy nangam ak nangam. sorry I just want to say that nangam ak nangam. ok bi ci topp mooy may I have a word, may I have a word ndax mën na ma voilà ndax mën na maa jël kàddu gi voilà loolu lay firi ci wolof ndax mën na maa jël kàddu gi ndax mën na maa voilà je peux prononcer un mot ki demee noonu daal c'est ça may I have a word ndax mën na maa wax daal ndax mën na maa jël kàddu gi may I have a word. ok donc kon loolu mooy juróomi yoon yoo xam si ne boo doon dagg nit ci waxtaan mën nga koo jëfandikoo ci anglais. léegi bu ci mujj mooy 9 ways to encourage someone. 9 ways to encourage someone. mu ne juróom-ñeenti yoon yoo xam si ne dañ ci mën a ñaax doomu aadama comme boo doon ñaax doomu aadama di ko encourager ci benn mbir am na yoon yoo xam si mën nga ko waxee ci anglais. ok bi ci njëkk mooy da nga naan ko keep up the good work, keep up the good work wala keep up the great work. voilà koo xam ne mi ngi def benn mbir te ca góorgóorlu wala nga bëgg ko encourager voilà mën nga ne ko mu continuer ci benn mbir mu wóyal ca mën nga ne keep up the good work masalan mooy daal continuer maanaam ci liggéey bu am solo bi ngay def daal wóyal ko keep up the good work wala keep up the great work. ok bi ci topp mooy that was a nice try, that was a nice try, that was a nice try. loolu da jéem bu baax la woon daal masalan yi yaa ngi ko utiliser mu ne la say this after someone made a good effort but failed. mu ne fii nii yaa ngi koy jëfandikoo wala yaa ngi koy wax doomu aadama koo xam si maanaam dafa def benn effort daal waaye nag yàlla def na ne mujj ca kii daal mujj ca réussir masalan koo xam si ne voilà def na lépp ko waroon lépp voilà masalan examen jàng na yëpp mais wala concours la mais def na li ko war mais mujjul kii quoi mujj jàll voilà donte def na la ko war voilà def kii moom mujj jàll man nga ne ko that was a nice try. ok bi topp mooy that's a real improvement, that's a real improvement. loolu li mu firi ci wàllu mooy de loolu de maanaam daal yokkute gu am solo la loolu de yokkute gu am solo la that's a real improvement. ok bi ci topp mooy you're on the right track, you are on the right track, you are on the right track. you on the right track mooy yow de yaa ngi ci yoon bu baax bi yaa ngi ci yoon bu baax bi tu es sur la bonne voie. you're on the right track, you're on the right track. ok bi ci topp mooy you're doing great, you doing great, you are doing great mooy yaa ngi def liggéey bu ama am solo yaa ngi def lu ama am solo you're doing great. ok bi ci topp mooy don't give up, don't give up wala nga ne ko hang in there, hanging there don't give up mooy bul masa xaddi daal bul masa yokkat gi demee noonu daal jàppal te bàyyi daal hanging there mooy jàppal te bàyyi rek voilà jàppal mu dëgër daal bul bàyyi. mun la when someone is currently having difficulties mooy yaa ngi koy wax ci jamono boo xam si
doomu aadama dafay am maam dafa nekk ci ay jafe-jafe ci benn mbir daal ca la mu nekk maam ma ngi ca góorgóorul mais dafa am ay jafe masalan koo xam ne si daf doon jàng mi métti daal xam nga amee jafe-jafe ci wàllum njàng mi wala ci liggéey bi yooyu daal maanaam nga bëgg ko encourage ñaax ko ne ko maam daal góorgóorul rek jàppal te bàyyi daal comme ni ki wax ci wolof donc don't give up mooy bul abandonné n'abandonne pas hanging there jàppal rek te bàyyi. ok bi topp mooy you can do it you can do it man nga ko wax pour ñaax doomu aadama ne ko voilà mën nga ko def lii moom voilà bu gëmal na ko yow lii nii loo mën a def la tu peux le faire you can do it. ok bi topp mooy give it your best shot mooy best try wala best effort. give it your best shot boo ko doon firi ci wolof mën nga ne ko maam daal defal sa na nga def sa kéemtu lay kàttan waaw def ci li nga mën lépp def ko ci daal def ci sa kéemtu lay kàttan voilà joxe li nga mën lépp daal give it to your best shot. ok bi topp mooy nice job wala you did great mu ne yaa ngi koy wax after the person has done something good bu fekkente ne doomu aadama dafa def maanaam benn mbir bu am solo benn mbir bu baax masalan koo xam ne dafa doon examen jàll ci examen ba wala mu doon def benn concours jàll ci concours ba wala beneen jongante daal wala mu ne am ca ndam wala nga pour encourager ko nga ne ko nice job comme masalan bu ma defoon fii ma joxoon benn dars na leen wala reading daan leen liir leen am kenn ku liir voilà liir bu jaar yoon ma naan ne ko nice job nga commentaire ne ko nice job wala nga ne ko you did great. ok donc kon yoon yooyu mooy yoon yi nga xam si mën nga ci encourage ñaax doomu aadama ca la muy def mu wéyal ko voilà donc ngeen xam yu mel ni dina leen dimbale baax a baax bu ngeen amee situation yu mel ni ngeen di mën a jëfandikoo baat yooyu. okay guys, that's all for me today. Thank you for listening. I'll see you in the next one. Take care. Have a good night or have a great day.